su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def. ay coboog nanu namu xel yi laaj baa ngi noonu maa ngi am mbégte bu baax ci topp gi ngeen ñu topp fii ci sunu YouTube bi di Colere TV laaju tey bi mooy dama ne juróomi doom la am moom yaay Mor ku njëkk ki mi ngi tudd 25 keneen ki mi ngi tudd 50 keneen ki mi ngi tudd 100 keneen ki mi ngi tudd 200 may laaj nag keneen ki ci des nan la tudd maa ngi am mbégte bu baax nag waa di wax ne ngeen yokk seen loxo ci abonné bi te partagé waa di wax ne képp koo xam ne am na cax bu muy joxe jox ma ko ma jàllale ko ci sa tur kon xaar leen ñu ci suñu beneen numéro fii ci Colere TV. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.